Seck d'accord papa ñu ñëw fii nag fi nga xam ne mooy hôpital Pikine fekk la fi ci gannaaw li nga xam ne nag mooy tiis bi nga xam ne moom moo leen dal di génn ak àdduna ki nga xam ne nag moom mooy Mor Seck ndax mën nga ñëwlaat exactement mbir mi naka la demee waaw mbir mi demee Mor Seck de man naa ngi leen nuyu yéen ñëpp waaye tey laa ma sàmm mën a xarit ci moom mooy bi ma nekk gannaaw ndax am jom nangoo liggéey di julli rek laa xam ci moom muy jàmbaar dama yaakaar ko xepp na massa léegi nag rey nañ sama doom te Ousmane Sonko yaakaaru woon loolu ci man ndax fa ma nekk man Sonko lañ ma tudde ndax bëgg ko Sonko rek laa bëgg. mais mën nga ñëw avant témoignage. waaw témoignage la demee. bi mu nekk dem moom man toog naa kër ga mu ñëw fekk ma fa ni man damaa jógee sama place bi may liggéeyee. gaa ngi woo ma ñaari siiwlu topp sama gannaaw woo ma. ma taxaw ñun ma la police mën leen seen carte mais bël pënte bi saaka man rey nee ma fayu. mën ne du ngeen a palpane fa lañ ko jàppee jël mënatoo ko ñaari loxo ci gannaaw. dóoru ko nee na benn pêcheuse bi te kooku dóoru ko seen fii ci biir bi te biir bi la doon jàmbat waaye nag Ousmane Sonko li wax yàlla yi séenuwul ko ci moom ndax nguuram naqar bi ma am ci moom mosuma ko am ci nguur so yaakaar naa doom am naqar première naqar bi ma am ci nguuram mosuma ko am ci naqar kon Ousmane Sonko day donc ñaan lii mu taxaw ci ak ay képp koo xëy maanaam yaakaar na ci mu taxaw ci ndax fi neen day wax dëgg yàlla yaakaar nañ ci moom lii denc Sénégal loolu kañ la am waaw loolu maanaam semaine bële passé la man mënu exactement nag jàpp ma bés bi le 23 la. waaw le 23 la. fan la am exactement. moom mooy géej waay fii ci mbaaru sëñ Taali marché bees. yan policiers ñoom ñoo ko daal di rafetlu. police waa police yëmbal. police yëmbal waaw. d'accord bi mbir mi amee ñoom dañ ko daal di. Assane Karbala moom moo li jiin njaaga moom mooy njaag moom moo ji xeex bi. waaye dañ ko doon sot. d'accord maanaam dañ ko monété ba pare. jàpp ko di ko dóor. dañ ko monété jàpp ko. ñoom fa lañ ko doon dóoree ci biir police bi bassin ba lañ ko yóbbu bassin yëmbal. ca ndox ma fa lañ ko yóbbu monété ko jàpp ko di ko dóor. moom ci boppam mooy net li moom mii fekk na ko raxam mais moom ci boppam moom ki dee tey moom moo net li ne waa ji dañ maa takk nii ba loxo yi fi ñu toll nii bu la ko waroon léegi ci morgue bi loxo yaa ngi direetal ndax ay monot dañ koo monété ba pare jàpp ko di ko dóor nee na bi ko gën a sonal nag mooy coup de genou bi nee na coup de genou bi nga ko waa ji mujjee coup de genou Assane Karbala nee na boobu moom moo ko rey te bi mu demee bi ko gars yi opéré boutique bi lan fekk mu dagg. boutique bi moo dañuy def autopsie ba pare. autopsie bi moom la ñuy def nii. xam nga mais loolu moo war a jeex Sénégal. Sénégal ñun dama jàppoon ni ñun état passé na ay rey. maanaam ñun suñu policiers yi dañu yaakaar ñun dañuy aar. mais policier loolu indicateur. xaw ma indicateur mais moom police daal la mbubboo parce que bi mu ñëwee daf ko ni c'est la police. mu ne ko lan la mu ne ko taxawal mu taxaw mu làmb ay poosam fekku ci dara mais koo ni taxawal mu taxaw. nga làmb ay poosam fekkoo dara mais li gën a rafet boo làmbee ay poosam fekkoo dara mais nga respecté nit gis nga nit da nga koy respecté ak lu mën a xew nit da nga koy respecté ñun ay doomu Sénégal lañ ñun doomu benn réew ñun Sénégal lañ juddoo te fi la ñuy tekkee li mu bëgg fi lañ koy am kon ñun bu ñu nekkee ci réew mi ñu jàpp ñu rey ban chance la am mais mën nañ xam ndax ñoom dañ ko jàpp yóbbu ko police bàyyi ko fa yóbbu nañ ko police après mais avant lu ko yóbbu police dañ koo yóbbu fële lañ ko yóbbu bassin ba 18 heures lañ ko jàpp ci ngoon yóbbu ko bassin ba parce que maanaam daf ko doon monoté waa ji ne ko def ma dara doon monoté di xët-xëtloog ñoom léegi nag ci loolu mu doon xët-xëtloog ñoom xam naa nag ñu ne nag kii day jéngu xaaruñu yóbbu ko fële ca bassin ba fa lañ ko yóbbu ko dóor ba doyal ba mu xam ni kii mënatul dara ñu daal di ko yóbbu police moo ko génnee police ñoom ñoo ko bàyyi ñoom kay jour bi ñu ko jàpp jour boobu lañ ko bàyyi jour boobu lañ ko bàyyi ñoom li ñu bëggoon bi ñu ko amee bi ñu ko dóoree ba gaañ ko lañ ko bàyyi laa téléphone sama doom bi wax dégg nga ñoom xam nañ ni kii ñu dóor gaañ nañ ko ñu profité bàyyi ko mais loolu moo war a jeex Sénégal d'accord moom bi ñu ko bàyyi moom dafa dem hôpital wala demul hôpital parce que xam nga ay dóor des fois mën na la dal commencement bi doo sentir dara mais boo demee tëdd rek noppalu affaire bi la 23 la am affaire boo demee tëdd noppalu rek da nga koy yëg est-ce que comprendre nga noonu la affaire bi demee mais man dama jàppoon ni Sénégal passé nañ ay dóor ñun dañu war a passé ay dóor koo jàpp deful yoon yóbbu ko ci yoon teg ko ci yoon mais waroo jàpp ni di ko dóor di ko kudjunu ak ay ramjees sol ay ramjees di ko kudjunu sa moroom mu nawle mu liggéey ba wàcc deful dara nga jàpp ko ak ay ramjees di ko kudjunu ba mu ñàkk ci bakkanam butit gi bi nga ko opéré butit gi moo dagg mais loolu xam nga dóor yooyu seddul kudjunu xoolal kudjunu nga def ko nit ci faar loolu moom moo koy waxal vocal baa ngi nii après ñu envoyé leen ko ngeen dégg. moom moo ko doon expliqué. moom moo ko doon expliqué vocal bi nan la ko jox ngeen déglu xam nga ne loolu yombul
ñun loolu lañ bëgg mu jeex ci réew mi ki dee na ba pare ñun perte nañ mais dañuy bëgg mu invité mu bañ a def keneen ñu bañ ko def keneen looloo tax ñu woo leen fii yéen nag def ngeen seen liggéey parce que yéen nii ngeen def loolu la police waroon a def police dafa waroon a fekk ku ñuy rey mu bañal nu loolu mais warul fekk moom police mu dinu rey police warunoo rey dafa waroon a fekk ñu ñuy rey mu bañ agresseur yaa ngi ci dëkk bi di agressé kenn defu leen dara mais gor su dem liggéey ba wàcc nga jàpp ko rey ko xam nga ni ca mu bàyyi doom ju ndaw loolu rafetul nañ waxante dëgg baayam a ngi nii moom la yaakaar moo daan dimbali baayam tey nga rey ko nooy def baayam yow yaa ngi dem di dimbali sa baay nga bàyyi baayam sonn mais nañ seet li ñuy def ah état moo war a deñ ci moo war a taxaw ci yii état moo war a taxaw ci yii mu jeex Sénégal ñu bàyyi torturé yi dafa war a jeex amatul fenn ci àdduna mais nañ taxaw ci lii mu jeex ah kontaan nañ nag ci yéen vraiment waaw naa toog